kii dafa war a wax kaay moo lay waxal de ah non gaaw dëgg bu li nga wax nga ni loo bëgg ma def ma wax waxal ak kii ah waaw bàyyi na nag góor si waaye nag am nag ça dépend si ñoom ça dépend si ñoom temps l'écouter man daal li jaaxal na man yow lan nga sax yow lan nga yow ambassadrice déjà moom mi toj mooy toj léeg-léeg bu loolu commentaire ngay naan man moo il ma pare toj macha allah suñu papa ci sa parti nuyu naa ko bu baax di am contentement ñëw fii teewee jotaay bi di nuyu sama papa yeeg am monsieur le ministre ñi waa kaw Sarapal kontaan nañu si yow moom macha allah Abdou Khadre léegi dañu daal def li nga xam ne mooy tenue en herbe pare wole pare wole da ngeen may may seen xaar léegi sama petite question bu njëkk célibataire la ko bëgg posé yow célibataire bu góor baal ma léegi yow lan la ñuy reer tegal naan ay jabar ña nga kër ga man bu ma di livré li yow ngay di livré ñii amuñu taw. lan laay def. léegi sama question mooy en tant que célibataire boo tàngalee lekk bi ba pare mu des da ko ñëw dugal ci frigo bi wala nooy def. da ko dugal ci frigo bi de. nooy def. waa lekkee ba pare ma koy. yéen am ngeen taay. baax na ko ba beneen yoon. tey boo jëlee li nga xam ne mooy lekk bi nga tàngal ko war koo dugal ci frigo bi nooy def. bu fekkee da nga am ab ñam boo xam dafa tàng da ngay bàyyi ba mu sedd buy door kaa jël dugal ko fii nga xam ne moo ci frigo bi. merci beaucoup tey ban conséquence moo ci mën a am. loolu day tax moteur bi frigo bi day daw di continuer daw te day yokk ci consommation frigo bi ndax lii di frigo dafa am lu ñuy wax thermostat. thermostat mooy réguler mooy tolloole ci baatu wolof lii nga xam ne moo di température frigo bi ndax bu fekkee frigo yi nga xam dañ koy promouvoir yi ay na di digle bu di frigo éco-frites yi bu demee ba sedd thermostat bi da koy daal di repérer détecté ko su ko defee day mel ni daan teg di réguler température bi di ko tolloole mooy tax sa facture ak consommation frigo bi wàññeeku yomb loolu ci poche waaye ñam bu tàng bi day tax loolu du mën a frigo bi du ko mën a liggéey kon loolu mooy njëriñu seddal ñam
door koo dugal ci frigo. mais merci beaucoup mais aussi suñu madame la directrice jigéen ñi la fi nekk loolu ñëpp xam ne ko mais madame la directrice ñoom jigéen ñoom am na ñoo xam ne dañuy bàyyi seen i tuuti di def lu leen neex maanaam dañuy ubbi frigo beeg kër tëj te loolu day yàq li nga xam mooy maanaam lóobi bu móobi nii rek ñoom mën nga maa rek non dama déggoon nga ne bëggoo ku yeggali say wax. madame la directrice ak monsieur le maire du fi toog ma xëy bi di fay. bismillah. maanaam bu xale bi ubbee kër day yàq li nga xam mooy lii. loolu am na ñaari jafe-jafe ci loolu. ubbi tëj li muy njëkk a yàq mooy joint yi mooy loolu nga xam ne lu weex la mooy tax ñaari buntu frigo bi ak frigo bi ci woon di faral di tëju muy étanchéité boobu loolu mooy tax thermostat mën a réguler loolu mooy tax frigo bi gën a yàgg ci ni nga koy jëfandikoo loolu lay njëkk a yàq te loolu bu yàqoo day tax air bi day gën a yomb a dugg benn mooy air bi dugg di génn day tax frigo bi tamit thermostat du mën a réguler normal ndax du sedd mukk loolu itam dina waral glace bu bari te glace bu bari ñëpp xam nañ ni baaxul ci frigo ñu bari na dañoo jàpp ne glace lu muy gën a bari rek frigo bi gën a sedd mu gën a baax loolu moom lu safaanoo la ak économie d'énergie wàllum yaxanal kon frigo warta am glace bu bari su ngeen toogee ba gis frigo am glace da ngeen koy fay def li ñuy xam ne mooy dégivrer mooy fexe ba seyal glace bi pomp ko ba mu set su ko defee ngeen taalaat frigo beneen bi ci topp mooy frigo mën nga ko am waaye dañu lay recommander nga am benn glacière parce que mooy glacière yooyu dafay am ci suuf li nga xam mooy léegi bu yoon reer détaan bi yow bu da nga war di voilà léegi reer boobu da ngay jël glace bu ko tëmbal ci biir glacière bi xale yi mën si naan waa kër bi moom mën si naan bu ko waa yow di nga saxalal sa frigo li muy consommé mais beneen bi toog ngeen koy yokk aussi ñu leen koy nettoyer ba 3 mois day wàññi li nga xam ne mooy 15%. voilà léegi Miss ñu xool parce que ñoom ñoo ko fi daal Miss yow heure boo chargé sa portable ba pare après nooy def charge. Qui est débranché? Tànk leneen au moins kon yàqul xaalisam mu ngi économiser starter mais tamit mu ngi économiser li nga xam ne mooy facture voilà xibaar bi ñu jàll si xibaar bi ñu xool ñoom ñi yaay booy sama question léegi yow lan mooy sa mais yow man pare pour di répondre maa gën a avancé nañ def. léegi mën naa la poser question nga la répondre d'accord si yaay tey mu nekk benn kër nga war a tabax kër bu bees tey ban peinture moom nga ci booy peinture couleur claire ngay def bu ko defee te tamit fenêtre yi da nga war a xool noo ko defee positionné ba li ci ëpp mun nga def ba wetu timis yooyu lëndëm bi dooru dugg bu ko defee day na yaxanal sa courant waaw te puis même verre yi ñu ciy def verre yi ak fenêtre yi tamit dañ koy xool te tamit position bi naaj bi di demee yooyu yëpp dañ koy kat architecte bi ak wala architecte bi da ko war a xam wala soit maître maçon bi da ko war a xam non je suis en construction. Koy artiste. mais moom mu doon joué te séance waaw dëgg la. ah waaw
en tant qu'artiste tey ñu indi tey embouteillage mu ngi bëri tey ñu indi bi BRT am na tey am na yow tey nga monté sa oto rek tey yow nga gis embouteillage am tey ndoy ñu ne di leen bàyyi nekk ki doon mu naa mu leen may xanaa boo fay sama moto ba embouteillage bi démarré waat ma taal sama moto tey yaa ngi gis bi BRT gis teen yow oto bi nga daw ku nekk di daw oto mais loolu day gën a yokk ak teen léegi loolu tey nga dugg si bi BRT wala nga dugg si teen bi nga mën a wàññi 40% de carburant madame la directrice am doxaan njëriñal BRT ndax loolu la ñuy wax covoiturage ndax bu ngeen xaar bu ngeen xoolee yaakaar na énergie ay pàcc yu bari la wàllum carburant ñuy wax essence ak gasoil am na tamit ci courant bi comme ni ngeen ko xamee courant yi ne ci kër yi ne ci entreprise industrie am na itam ñi nga xam ne jigéen ñi moom la jëfandikoo ci kër yi ci wàllum toog ci wàllum essence bi embouteillage yi bu ngeen xoolee bërëbu liggéeyukaay bi ñuy wax CETUD nee na ci seen rapport embouteillage dina dikke nguur gi lu toll ci lu ëpp ñaar téeméeri milliards kon embouteillage lu dikke réew mi ci wàllum yaxanal poosu réew mi lu doy waar la kon ñun li ñuy recommandé waa ASD mooy fexe ba ut ay solution covoiturage mooy taxi bopp dañuy wax ni saa nga am nañu BRT ndax bu fekkee BRT bu ngeen xoolee corridor bi muy jaar mu di yoon bi muy jaar jële ko Guédiawaye dem ko Petersen arrêt yi bari na bus yi bari na B1 B2 B3 kon yenn saa yi mën nañuy gaare suñuy oto daal di dox naan jël BRT bi nekk ci condition yu baax am climatisation yi nga amee ci oto bu xante du ko jaar su ko defee ñu dem fa ñuy liggéey ci jàmm wàcc am na itam TER mu ngi fi ngeen xoolee ci trajet bi jaaree corridor bi jëlee ko port de Dakar ba gare de Dakar ba Diamniadio jaar Pikine yëngal ak yëpp kon ñu ngi noonu kon njëriñal yenn saa yi ngeen dimbali nguur gi ñu yaxani ak dimbali itam suñu bopp dañuy faral di jëfandikoo solution covoiturage mu di TER bi di BRT mu di bus Dakar dem di aftu taxi bokko yi clando yi yooyu yëpp day jàppale réew mi macha allah am na solo lool mais fii est-ce que am na ñoo xam ne dañu liggéey ci bureau maanaam fii ne bureau non yaay ko yow loxal nga yow moom bokkal nga J'ai aussi la protection de l'environnement avec l'émission qui est réservée des serres et qui va jusque là pour la montée. L'autre, c'est très important. Voilà. La protection de l'environnement. Voilà. Donc, on est que vous créez des taxes, des actes, des politiques. Il y a une pollution à l'esprit, il y a ça aussi. C'est très important. Merci. yaay booy yow sa doom du la dem macha allah yow tey boo taaloon climatiseur noonu dama lay laaj boo taaloon climatiseur tey après nooy def. Elle ne comprend pas le d'accord. Si vous allumez comment on dit encore? Elle va répondre. Comment on dit la climatisation? Sinon, elle répond. Ah, d'accord. Répondez pour elle. Si vous allumez la climatisation, vous ferez quoi? Je vais traduire pour vous. Mën nga wax wolof ma ne boo daanoon tey clim nooy te maanaam bërëb bi climat bi nekk nooy. damay tëj buntu yëpp ak palanteer yi comme ça air bi du génn et l'air de la clim va rester ci biir pièce bi. Merci beaucoup.
merci beaucoup félicitations. léegi foofu moom gis nga tey am na ñoo xam ne dañuy taal clip ubbi bunt bi ubbi fenêtre bi te bu ko defee yow si xeet bi ngay wër yow noo koy amee te dañ lay conseillé nga koy bàyyi 23 degré wala 24 degré parce que lu muy gën di wàcc di gën di set déjà baaxul ci sa corps de un de deux day wàññi li nga xam ne mooy 5 à 7% de degré la ba ñuy wàññi tam nga avance lu yokk. waaw kon jaay ñu daanelee foofu rek. ba tey. ndax waxtu wi tënk nañu. te conseil macha allah lépp mën ñu ko wax fii. bu ngeen ci soxlaa ay yeneen i tegtal. suñu ndaw yi ñu ngi fii ay ñu ngi fii Dakar ñu ngi Pikine ñu ngi Guédiawaye ñu ngi Ndar ñu ngi Ziguinchor ñu ngi fépp ci Sénégal ñoom ñu ngi fii dañ mën a dékku seen i ay laaj ñu leen a toppatoo taxawu leen ci taxaw mucc ayib kon ñu daanale ko ñu leen di sant bu baax a baax ci teewlu bi di leen gërëm di leen sant bu baax a baax. mais tamit li ngeen di saxanal mu jëm ci seen poche bu leen ko xeeb ndax tey même bu dee tout 350 mën nga see jigéen ba lii bañee dugub wala benn dugub rek fataay voilà kon leen Merci beaucoup, Ascoukad. Merci la merveilleuse.